xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ak teg gi nga xam ne teg nañ ko loxo Abdou Karim Gueye altine bi ñu weesu ci ab rassemblement bu ñu doon amal ngir réclamer la libération des personnes en situation d'handicapé moom mi ñu daal di koy jàpp mu activiste bi Abdou Karim Gueye ñu naan ko xurum xaq jamono ji nag daal mën nañu wax ne ñu ngi ko téye ci locaux yu commissariat central war nañ koo déférer au parquet mardi bu ñu sukkandikoo ci membre du collectif Le Peuple. Tous les autres personnes arrêtées au cours de la manifestation ont été relâchées à l'exception de Karim Gueye maanaam ñeneen ñi ko jàppandooloon ñëpp bàyyi nañ leen ba mu des moom Karim Gueye mii chaque fàttali nag daal moom activiste bi dafa bokkoon ci ab mobilisation boo xam ne nag daal collectif Le Peuple pour exiger le peuple ñoom ñi daal ñoo ko defoon nag ñi exiger ñu daal di bàyyi personnes yi nga xam ne nag daal dañ leen a jàpp ñu nekk en situation handicapé ñu daal di koy interpellé woon nag lu jiitu loolu ci ab rassemblement boo xam ne doon nañ ko amal ginnaaw ba ñu daal di koy bàyyi woon moom Abdou Karim Gueye mii nag daal ginnaaw ba kon daan nañ koy yóbbu ci commissariat central. Farba Ngom reste en détention malgré une ordonnance de mise en liberté provisoire car le parquet financier a fait appel ce qui suspend son exécution maanaam Farba Ngom kon day descendre ca kaso ba malgré bàyyi goo xam ni waxoon nañ ni dinañ ko bàyyi néggandiku ngir ab appel boo xam ne parquet bi daan na koy def moom mi ñu ngi ko tëjoon depuis février par le pôle judiciaire financière moom mi nag daal ñu koy toppee blanchiment des capitaux escroquerie sur les deniers publics et autres infractions loolu yi nag daal ñu daal xam nag précédent demande de liberté provisoire yi mu def yëpp nag daal dañ ko rejeté en attendant la décision sur l'appel il demeure privé de liberté kon nag daal dafay descendi ca kaso ba tey kon ginnaaw bi nga xamee daal nañ ko bañal loolu yi Tahirou Sarr di xam leen nag daal moom mi ci ay vacances la nekkoon Tahirou Sarr daan nañ koy bàyyi mu daal di génn kaso ba mu nekkoon di prison bu Cap Manuel lundi bii lañ ko nag daal di bàyyi loolu nag daal ginnaaw ba moom Tahirou Sarr mii ñu ko doon toppi nag ci ay centaines de milliards yoo xam ne doon nañ ko jiitu journal bi nag daal di préciser que nag daal dès l'annonce de sa libération 15 heures un véritable marée humaine a envahi les bords de la prison amis et sympathisants maanaam daal kon bu ñu waxee dañ koy bàyyi rek ca prison bi moom ay xaritam ak ay sympathisants am daan nañ fay bari woon lool ñenn ñi yor moto ñenn ñi yoroon ay oto parmi ces centaines s'étaient rassemblés pour l'accueil maanaam daal kon ci ñooñu ñëpp nag daal par centaine s'étaient rassemblés pour l'accueil maanaam daal kon ñooñu ñëpp nag daal fay nekkoon rek ngir daal di koy dalal. La procession s'est ensuite dirigée vers son domicile à Yoff ci foofee nag daal fa lañ ko dalalee ci ay nit yu bare bari ñoo xam ne ñoo ko daal di dalal ñu daal fay amal nag ay zikar laa yéen ba tey ci loolu yi Tahirou Sarr nag daal di génn ci otoom génn nag daal di joindre au chant les bras levés en signe de gratitude ba tey nag daal ci loolu yi nag daal mu daal di évoqué li nga xam ne nag moo di incarcération nag daal ci même source ba tey nag daal Tahirou Sarr mi daal bi benn proche waxee ak moom ci loolu yi daf ko toon nag daal ne ko bul wax ñibbisi naa que je suis allé en vacances maanaam daal kon dama demoon li nga xam ne kon moo di vacances loolu yi la Tahirou Sarr kon daal di xamle. dañ génn ci politique dem ci leneen ca Yaraax ab gérant bu multi service moom lañ fa daal di faat bakkanam ki ko faat nag ginnaaw ba mu daal di nekkoon en cavale daal di daw bi mu jëlee bakkanam ba pare ca Yaraax la mbir mi xewee gérant de boutique de transfert d'argent moom mii la ñu daal di faat bakkanam lundi ginnaaw ba mi di weesoo ci loolu yi nag daal tekk fa soriwul dara train express régional bi bu ñu sukkandikoo ci premier élément yu enquête yi nag daal moom mii ñu ngi ko doon topp ginnaaw ba mu wàccee ngir nag daal di nangu alal ji nga xam ni jotoon na ko liggéey ci bés bi ci loolee ci la agresseur bi génnee paaka daal ko koy jam ba mu faatu mu nangu li nga xam ne kon yoroon na ko ci alal daal di daw waaye ginnaaw ba ñu alerté gendarmerie yi nag daal ñoom ñii ci caméra surveillance dafa nekkoon ci lañ xoolee ba identifier defkatu ñaawteef bi nga xam ni moo def jéeyu joojee ginnaaw ba ñu di koy appréhender daal di koy jàpp kon jamono ji ma nga ñu téye ca Grand Yoff aussi beneen waaye la ñu fa jàpp moom mi copine am daf koo bàyyi mu menacé copine bi ni day faat bakkanam waaye yemu ci daf koo def naag ba pare boole koog nag moom mi nga xam ni moom daf koo def ba pare boole koog nag daal vidéo ko di publier yooyu les vidéos commissariat d'arrondissement de Grand Yoff daan nañ interpellé samedi 10 janvier 2026 ab ressortissant guinéen moom mii de ñu ngi koy toppee menace de mort chantage aux images intimes escroquement lay wuyoo ay atam toll ci ñaar fukk ak juróom-benn moom mii nag daal ñu ko présenté comme ab footballeur bu dëkk ci cité millionnaire ñu ngi koy toppee des faits graves commis sur son ex-compagne l'affaire mi ngi débuté le 5 janvier 2026 jamono bi nga xam ne dame bi di F Camara daan nañ présenté woon ci commissariat ngir déposer ab plainte contre ancien compagnon bii nag daal mu xamle ni ginnaaw bi ñu bàyyantee daf ko fekk ba ci néegam génnee paak di ko menacé ay menace de mort ni dafay faat ba kanam bu deful li mu bëgg daal koy summeekuloo xale bu jigéen bi summeeku ba set ma koy def loo ay vidéo
defal nangam muy def mu koy vidéo pare ni damay publier vidéo ni wax ne ab caga nga waaye nag bañ ko jàppee lim joxe comme excuse moo nee na booy bi dafa ñëw rek bàyyi ko brusquement te nag daal loolu yi moom néew ko benn yoon moo tax mu ko doon menacé di xam leen nag daal day diffuser ay vidéo mag yu ni mel neen nag daal seen bàyyante bi dafa metti lool neen nag loolu yi moo tax kon mu bëggoon a avancé wu xale bu jigéen boobee maam daal moom waxu fi lu àjjim ngooñ loolu yi nekk nag mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool chambre criminelle bu Thiès tamit la fa xew gën a doy waar ñëpp viol lañ ko giiñ ci cousin wam moom emu jigéen mi nag daal daan na yuuxu ni complot la boo xam ne dañ koo teg jamono ko ci kawam moom mi maçon la loolu mooy liggéeyam moom emu jigéen mi ñu ngi ko doon àtte lundi 12 janvier 2026 di ko toppee vol viol et acte contre nature sur son cousin de jigéen mu nekk nag loo xam ni ma nga xewoon ci 15 septembre 2021 ca Thiès bi mu taxawee ci baar bi nag daal moom prévenu bi daan nay weddi lépp loo xam ne dañ ko yiñ daal di dénoncer ab complot monté par le grand frère de la victime neen nag daal moom mi grand frère victime bi moom moo ko giiñ lu ni mel waaye daal moom defu ko mu ni nag daal man feebaruma tey duma góor jigéen te musuma séq ak sama moroomu góor loolu la daal di xam ne daal di suñu nag daal dafa amoon ay jafe-jafe ak le grand frère de la victime et que celui-ci avait menacé de lui rendre la vie difficile kooku waxoon ko nag daal ni ko sëg dund dina ko metti lool. bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi nga xam nag daal frère victime bi daan na koy wax daan nay xam ne nag daal moom mi di accusé bi nag daal dafa yóbbuwoon dee jigéen ci chambre am daal di xam ne nag daal da koy jox ay yée rek yu ni mel waaye ci ginnaaw ba ci la ko daal di violé nee na nag bi ñu ko annoncé les faits c'est interrogé dee jigéen et il m'a affirmé que Emo Jigéen l'a violé pour en être sûr mun nag daal bi ma ko laajee kon xamal ne ma ne Emo Jigéen mi àgg na ci kawam waaye pour mu am ci lu ma leer dama ko yóbbu ci hôpital ba ma ko yóbbee ci hôpital nag daal ñu daal koy examiner daal koy xool ci lañ gisee sperme maanaam maniyu ak nag daal ay déchirures au niveau de sa partie anale waaye nag daal ba tey mu ne gisoon nañ ay blessures ci loxoom waaye tamit des traces de sperme daan nañ ko gis ci li nga xam ni moo di ci moom ba tey waaye nag ba tey ci loolu yëpp nag daal chambre accusé bi moom mi tamit daan nañ fay fekk ay traces yu sperme ba tey. ba tey ci loolu yi deuxième fois que le prévenu Emo Jigéen pose un tel acte mun nag daal bi mooy ñaari yoon mu koy def mu ni nag bu njëkk ba bi mu ko defee médiation dafa amoon ci diggante waajur yi mu ni nag daal loolu yi moo taxoon kon ñëwuma ci yoon waaye nag jamono ji moom man maa ñëw ci yoon pour jeexal acte yi nga xam ne mi ngi koy def jamono ci sama rakk ji nga xam ni dafa am wér di xel dip mu nekk xale ba tey biñ ko woowee ci baar bi moom victime bi dafa lànk ba tëj ci naaj ba ni du ñëw malgré soupçons yooyu yëpp nag daal ki nga xam ni moo di procureur daan na sàkku ñu bàyyi ki ñuy giñ loolee di Emo Jigéen ngir nag lu ñuy wax bénéfice du doute daal di jàpp nag daal preuve yooyu ñu am mënul tax ñu am certitude ci culpabilité am ni moo def wala deful moo tax muy sàkku ñu daal di koy bàyyi mu ni bi ci ak njabootam lu doy waar a xew ci ginnaaw raay gracié par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii day dafa génn lu matul une semaine ñu faat ba kanam te Diomaye moo ko gracié ñu bàyyi ko daraam la bu xew lundi 12 janvier 2026 ba 18h jotee ca ginnaaw raay Ousmane Diagne lay wuyoo 40 ans la am liggéeyam nag daal amul woon liggéey moom mi dañ koo jam ku ñu naan Emu da Silva moo ko jam ci ab xuloo bu doxoon seen diggante ñoom ñaar moom monsieur Silva mi nag yoon daan na koy teg loxo ginnaaw ba nga xamee ni jéye ja daan nay am di ñaan ngi dabal ci chaîne active cloche notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf